xaar ma may leen rétro yi mooy bi ñu Côte d'Ivoire dóoree ñu toog man ak Macky Sall ñun nag arbitre daf ñoo yàgg a xeex. mag yow ban football nga gën a bañ ci football yi. footballu Afrique. arbitre bi gis nga lim ñu def. gis nañ ko. mais est-ce que tamit Sénégal waruñu wut ay neuf yu wow koŋ. war nañu fabriquer ay neuf yu gën a dëgër. sama gars yi ñoom dañuy football rek mais seen i bii bariwul de. il faut que ñuy marqué ay but. yow lan nga gëm ci football. dugal rek. voilà ñoom nag seen bii su bëree ba bëri 3 la yam. football nag boo dul marqué mënoo gagné coupe. mais Aliou Cissé bu muy dem lan nga ko wax. demoo fa pour défendre da nga dem pour gagner. lan nga wax Sadio Mané tamit. koo leen dajal duma ko. gis nga li nga leen wax noonu defuñu ci dara nag bi affaire yi tàngee da nga waroon dem rek dugg si biir terrain bi. mënuñ dugg ci terrain bi di cëppi cëppi. pourtant nag ñi ngi doon wane football bu rafet de. di wane jeu bu rafet loolu amul ci coupe. te su yàlla defoon ñu dem ba final. waxuma final coupe la ñu wax. waaye Macky bàyyi ma waaye ñun mënuñu dem final nan la ñuy jëlee. dem nañ ba quart de finale. waaye demuñu benn quart de finale Mame Birame Diouf la ñu waroon woo rek mu ñëw teg bakkanam ci match bi. amul jom amul fulla amul fayda. ah man xam naa Côte d'Ivoire mooy mujjee gagné coupe bi rek. mënul gagner coupe d'Afrique c'est pas possible. Cap-Vert tamit yaakaar naa dina dem de. mënul dem. ah Macky man kay xam lan laa gisoon coupe bi gars yi jëloon nga gedd ko delloo leen ko. donc foofu wala ta coupe. waaye même médaille yi delloo leen ko bul bàyyi dara. état médaille quand même. voilà merci. Macky xaaral affaire bi ay gént la woon match bi des na 5 minutes. des na 5 minutes mën nañ play.